asalaamaaleykum mbokki jullit yi rawatina mbokki taale bi nga xam ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel seen émission bii di Mawridu Ridal Xadim seen télévision bii di Majmahun Nurayni TV mbokki ñoo ngi santaat suñu borom subhaanahu wa taala di julli si yonent bi sang-sang yi di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaha xalif général des Mourides suñu borom may ko wér ak gudd fan noonee rek la ñuy daal def di ko ñaanal kookee di Serigne Amni Mody Mende Fall moom fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall noonee rek la ñuy defaat di ko ñaanal suñu wasila si yoon bi kookee di Maulana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar Kanzul Kunuz si Manbaul Anwar Mbacke Balla ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ba naa li nga xam ne bëgg nga kaa liggéeyal sa maam jooj ji Seex Xadim suñu borom matale ko te nga ànd kaak mbokki taalibe bi yëpp yéen mbokki taalibe bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel émission bii di Mawridu Ridal Xadim am nañ mbégte bu baax si jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak yéen waaye it amaan nañ mbégte mu ko rëy si jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo ak ñun mbokk yi xam naa nag noonu rek la ñuy daal def di leen tuubalaat gëj gaa xam ne def nañ ko émission bi ndax day mel ni doomu aadama moom dafay daal di bëgg rek waane suñu borom mooy daal di dogal tey jii nag ñu indiloo leen comme thème bu am solo suñu émission thème booboo di kilifteef ak taalibe si yoonu murit loolu nag ñu koy daal di ànd ak suñu xarit di suñu mag di jàmbaar lool si yoon bi kookee di Serigne Mouhamad Ba xam naa noonee rek la ñuy daal def daal di koy jébbal kàddu gi di la nuyu sëñ Mouhamad di la ziar xam naa dañ lay jox kàddu gi rek nga daal di nuyu mbokki téléspectateurs yi après ñu daal di duggaat si waxtaan bi daal di xuus bu baax incha allah. jërëjëf sëñ Mouhamed aouzu billahi min asheytaan arrajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaai wa inni auduha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim rabbi audu bika min hamazati shayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa musalli salla wa sallam alayhi llahu fi ali wa sahbi wa walaahu wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida wa zakki lubbi waftaxa rabbi liya fatxam mubinan laa yura li misliya sëñ Mouhamed ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di nuyu itam mboolem ñi topp jotaay bi si Majmahun Nurayni TV ginnaaw loolu itam ñuy nuyu ak a ziyaar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba lépp loo xam ne naal na ko ci yoon bi mu am ci lu kawe njottam te ànd ko ñi mu yëlif ñëpp jërëjëf sëñ Mouhamed jërëjëf sëñ Mouhamed si nuyoo am solo woowu nga xam ni yaa ngi ko doon nuyu mbokki téléspectateurs yi xam naa rek Mouhamed balaa ñuy dugg si waxtaan bi rek ñu jàllale benn xibaar goo xam ne xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa maanaam joxe woon na ko ndigal ngir mbokki taalibe yëpp du ma wax sax mbokki taalibe waaye mbokki jullit yëpp mu yeesal li nga xam ne mooy jumaa ji mooy jumaa ci Tuubaa ji nga xam ni ñu ngi koy yeesal loolu nag mbooleem fédération Majmahun Nurayni maanaam am nañ si wàllu gu rëy goo xam ni ba tax maanaam ñu génnee benn bataaxal goo xam ni mooy collecte addiya boo xam ni dañuy sàkku si mbokki taalibe yëpp ku nekk def si sa ñàkk loolu nag mbokki taalibe bu nekk mën na see dugal ñàkkam si via si maanaam Orange Money wala Wave numéro bi ñu koy tàbbal nag mu ngi 77 597 91 91 foofu daal lañ koy daal di tàbbal jërëjëf kon xam naa noonu rek la ñuy daal def sëñ Mouhamad daal di dugg si waxtaan wi nga xam ne war nañ kaa amal muy lan xiyaadatu diini mooy kilifteef ak taalibe si yoonu murit loolu nag xam naa dañ lay daal di énumérer plan bi nga xam ne war nga kaa waxtaanee mooy lan mooy ak kilifteef ndax kilifteef moom daanaka suñ koy waxtaanee faaw ñu xam lan mooy sabab li lan mooy ak kilifteef loolu tamit war nañ see waxtaanee tamit li tax maanaam kilifteef mënta ñàkk si murit bi loolu suñ si jugee ñu dugg si njariñal kilifteef tamit waaw ndax maanaam kilifteef yan njariñ la am yan njariñ la làmbool loolu tamit suñ si noppee maanaam doomu aadama bi tamit wala murit bi maanaam kan moo ko war a yëlif tamit loolu lu am solo la tamit suñ si noppee tamit kan lañ war a yëlif loolu tamit lu am solo la point bu mujj bi tamit maanaam kilifteef su amul si murit bi maanaam loolu yan conséquence lay am loolu tamit lu mat a leeral la tamit xam naa dañ lay daal di jébbal kàddu gi rek nga daal di leeral loolu mbokki murit yëpp ak mbokki téléspectateurs yi incha allah bismillah. jërëjëf sëñ Mouhamed ñu ngi rafet lu baax a baax laaj yi am na solo lool di ñaan borom bi tabaaraka wa taala dimbal nañu ba mën koo ton ni mu waree. amiin yaa rabbi. bu fekkee nag li jëm ci wàllum kilifteef alqiyaadatu diiniya nga xam ni moom mooy
tomb bu njëkk bi ngir mun cee wax ngir mun koo définir dañuy dellu ci waxi borom bi tabaraka wa taala nga xam ni moom borom bi tabaraka wa taala moo nu njëkk a digal ñu war a am kilifa ndax boo xoolee dafa sàkk maam aadama daal di koy wàccee ci kaw suuf mu yilif àdduna bi ndax annoncé woon na ko malaaka yi wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa ba loolu amee itam malaaka yi ñaxtu ndax ragal xamuñu kooku muy bind lan la fi war a nekkee waaye suñu borom daal di dalal seen xel ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun xam naa lu ngeen xamul ci noonu doomu aadama maam aadama wàcc kaw suuf nekk kilifa àdduna bi kon doomu aadama yëpp ay xalifa yàlla lañ ci kaw suuf ay kilifa lañ waaye ginnaaw bi borom bi tabaraka wa taala di tànn jamono ku ko soob daal di koy jiital ci nit ñi ngir mu wammal leen jëmal leen ci borom bi tabaraka wa taala loolu di woy ba ñëw ci suñu muhammad mi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën a leer moom ndax ni mu àndee woon ak saxaaba yi ndax boo xoolee ci alxuraan suñu borom mu ngi ñuy digal naan ñu atiiwu llaha wa atiiwu rasul wa ulil amri minkum da ngeen topp yàlla topp yonentaam ak ñi nga xam ne ci yéen ñoo amee ndigal waaye itam boo xoolee kon kilifteef mooy ngir mu am day am ki yilife ak ki ñilif ak ki ñilif kilifteef ngir kilifteef mën a am kon kilifteef li ñu ko mën a tënkee mooy sañ-sañ bi may am ci war laa digal nga war a def ak tere la nga war a bàyyi loolu bu amee rek mooy kilifteef dugg na mooy autorité bi may am ci yow kon bu ñu xoolee suñu borom wax na wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu kon nga xam ni dafa ni na ngeen jël leen yenent bi jox te li mu leen tere bu leen ko sax jege kon gis nga suñu borom dafa responsabiliser yenent bi daal di koy jox autorité moom mu yilife mu war a leen a tere ñu war a bàyyi mu war leen a digal ñu war a def kon loolu daanaka mooy kilifteef ci tëgg bu ñëwee nag ci wàllum yoonu murit Sëñ Tuubaa mi nga xam ne musta dañ di lu ñu dimbali ngir ñu mën a dañ ci gidéer def ab tënk ab dog boo xam ni da ko tënkee xidaatun xat taqatan baynal muridi wal marid nga xam ne mu nekk dog boo xam ni da cee tekkantal da cee teqale murid bi mooy kan ak marid bi ki nga xam dafa féertoolu itam mooy kan murid mooy ki nga xam ne dafa namm dem ci boromam tabaraka wa taala yooyu ñett yooyu wala ñaar yooyu da nga koy daal di faram-fàccee rek ngir mu leer si mbokki téléspectateurs yi wala murid yi koy seetaan incha allah kon bismillah kon murid boo ko déggee mooy ci wàllum tasawuf xam nga baatu murid yàgg na ci wàllum langue arabe waaye wàllum tasawuf ñoom xam nga ni lépp lu ñu yëpp baat rek dañ koy jël daal di koy jëmale ci wàllum yàlla dëgg la ñu ne murid mooy ki nga xam ni dafa namm dem ci borom tabaraka wa taala waaye bu ñu duggee ci biir xasida gi Sëñ Tuubaa daf ko tënk ci biir lépp dana ko gën a leeral kon bu fekkee mën nañoo tàmbali xasida gi rek incha allah kon sëñ bi ni mu baaxoo def rek daal di tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee nag di la wax melo murid moo tax mu ne la wasful muridu tarkul iraada li wajhi man yafalu ma araada mooy da lay melal murid nee na murid mooy ki nga xam ni maanaam day bàyyi lépp day bàyyi bëgg-bëgg yëpp ngir jëmmi boromam mooy koo xam ne day bàyyi bëgg-bëgg yëpp ngir jëmmi boromam mi nga xam ni mooy jëf li ko soob moo amee araada kon kooku mooy murid Sëñ Tuubaa loolu la ñu leeralal fii waaye mu teg si moom Sëñ Tuubaa ba tey nañu man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu mooy képp koo xam ni danga bëggoo lu dul sa kilifa moom mu ngi ciy ñëw bëggoo lu dul sa kilifa di yàlla borom bi tabaraka wa taala nee na kooku dina egg ci li mu bëgg te suñu borom dina ko yéwénalal dina ko yombalal xéewal yi nga xam ni moom moo nekk ci moom borom bi tabaraka wa taala ba tey Seexul Xadim ci wàllu kilifteef ak tomb yi nga xam ni moom nga ñu souligner moom da koy leeral fi ba mu leer moo tax mu wax ni moo tax mu wax faslu ala yaday murabbi naasixi yaqudu lil ilaahi bin nawaasixi mooy maanaam boo mu ngi la bëgg a wax boo demee bay am sëriñ melub sëriñ bi ki ngay jaayante ban melo la war a am ki ngay jox sa bopp moo tax mu ne la ngal la waay boo demee bay jaayante da nga jaayante koo xam ni nee na ku defarul la bay defaree nee na ku waaru ba àgg ci di waare
ku defaru bay defare ndax nee na kooku kat dina mën a wommat ka jaayanteeg moom jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala ci ay laaya biir ci ay nasiha ci ay nawaasiha nga xam ni addinu nasiha kon gis nga Sëñ Tuubaa moom léppam dafa tënku ci sunna tënku ci alquran ba pare ba tey lii day dëppoog aaya boobu suñ borom di wax wattabi sabila man anaaba ilay maanaam da nga topp koo xam ni day bàyyi lépp topp yàlla borom bi tabaraka wa taala comme ni ko suñu waa ji defee di Cheikhul Khadim kooku de moo mën a àggale suñu borom ndeysaan kon gis nga waaye mu teg si ba tey fa man temps laq bi waasin wasal fa man temps laq bi wax si in fasala nee na képp koo xam ni da ngaa aji da ngaa jokk ci koo xam ni nee na kuy dox ci ngërëmal yàlla la ku àgg ci yàlla la nee na yow di nga àgg ci yàlla waaye nee na képp koo xam ni itam daa jóg ci koo xam ni doxul ci ngërëmal yàlla maanaam àggul ci yàlla nee na yow da ngay dog doo àgg ci yàlla moo tax képp ku fi ngay jokk lu war a bàyyi xel la booy jokk da nga jokk ci koo xam ni day leer ni kii jikko yi ñu xool ci ku àgg ci yàlla nii lay mel amee na ko ndax sinon kon doo àgg ci yàlla loolu de mat naa bàyyi xel Muhammad ndax daanaka jamono ji moom maanaam loolu moom ñi si réer la moom bëri na lool waaw moo tax maanaam tànn ki nga xam ni maam mën na laa àggale su suñu borom waaw kooku ndax Sëñ Tuubaa wax na ko sax maanaam sooy tànn maanaam da ngay tànn maam wër ba gis ka nga xam ni maam doy na la nga daal di jokk si moom waaw kon loolu day dikkaat sa wax joore rek xam naa la bàyyi nga wéyal rek incha allah gis nga Seexu Xaadim moom naka jekk ni ma ko waxee moom musta dañ ci di ñu tàggali ak réer bañ ñu waru kon ba tey muy wéyal moom ku baax ki dañu leeralal nañu nag fa xay suma amarakal mu rabbi fam tasil amra tas yasil li rabbi nee nag saa yoo xamee ni sa sëriñ bu mat sëriñ boobu nga jaayanteel nee na digal na la yow sa sëriñ bu mat sëriñ bi digal na la nee na fa saasa da nga gaawantu joxe ndigal loolu ndax nee na boo ko defee di nga mën a àgg ci borom bi tabaraka wa taala ba tey mu teg si nag waxee suma naxaka an shay'in fala tamit lahu wa an rida ila taxafula nee na nag saa yoo xamee ni itam dalaa tere mbir nee na bul jëng mukk jëm ca fala tamit lahu waaye nee te bul yokkal mukk itam ci sàkku sa ngërëmal sëriñ boobu noonu gis nga de kon ba tey moom Cheikhul Khadim mu ngi ñëw ci waxaal la melob murit melob sëriñ bi sëriñ bi li mu bëgg ci taalibe bi ba tey kon nga gis mu ne isul murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyam minal marid nee na sëriñ bu mat sëriñ bi nee na bëggulul taalibe bi lu dul mu àgg ci borom bi tabaraka wa taala te mucc ci seytaane maanaam al marid mooy ko ferteerlu mooy seytaane loolu rek war a ne yitteem de kon sëriñ bu mat sëriñ mooy ki nga xam ni day nammal taalibe bi mu àgg ci yàlla te mucc ci seytaane jamono ji nag di nga gis ñoo xam ni seen itte yëpp mooy loolu dañ fi te xam nga doomu aadama moom ñàkk kilifa jigu ko wallaay te ginnaaw sa sëriñ bi nga xam ne mën na sëriñ moom bëgg la dul nga àgg ci yàlla te mucc seytaane kon nag bu amee ku nekk ci ginnaaw bëgg laa tere loolu kooku luñ ko mën a woowee lu yàqkat lu seytaane rek yàqkat la kon gis nga léegi ba tey kon moom sëñ bi muy wëyal diñu leeralal mu ne fa man ala ghayril ilaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka nee na nag képp koo gis mu di la tegtal lu dul yàlla nee na fa firra minhu na nga ko daw ndax kooku kat innahu adallaka da lay sànk da lay réeral maanaam képp koo gis mu ndax bu ñu def rek kuñ gis rek jàppale ku baax la ba tañ koo jox suñu bopp waaye képp koo gis mu lay diggal lu dul yàlla di la tegtal lu dul yàlla nee na nga ko daw ndax kooku da lay réeral waaye ba tey itam muy wëyal nee na wa man alal ilaahi dallaka fa in xaalaftuhu fal maridu tatuma in nee na nag saa yoo xamee ni nag sëriñ bu mat sëriñ bi digal na la mu la war a digal nee na nga wuute seeg moom nee na boobaa nag yaa ngi jëm ci ca ferteerlu yaa ngi jëm ci seytaane ka ferteerlu ki sëñ bi di wax fii di almarid mooy seytaane ndax xam ngeen seytaane moom ferteelu ga la ko waraloon mooy borom bi tabaraka wa taala du ko jox ndigal moo ki moroomi jaamam ñu jëfe moom mu bañ depuis boobu nag jugul ci takku ngir bëgg a am ay morom ci doomu aadama ndax seytaane noonu bu wér la bu leer naññ la ci doomu aadama bi
kon ba tey aha sëñ bi di wëyal ndeysaan di la laabire di la teg ci yoon aha moo tax mu ne kun muminan wa musliman wa muhsina irumta seeral lil ilaahi taxsina nee na nga nekk dëggi ku jullit aha dëggi ku gëm dëggi kuy rafetal jëme ci boromam bu fekkee da nga sàkku ak dox jëm ci borom bi tabaraka wa taala moom mi ngi wax ak bii mi ngi wax ak sëriñ bi wala mi ngi wax ak taalibe bi mu ngi wax ak taalibe bi la nekk di waxal nii ndeysaan waaye boo xoolee ba tey aha xam nga sëriñ moom segam moom dèjà jaar na fii ba noppi waaw wér na ndax balaa muy nekk sëriñ amaana nekkoon na taalibe ñu tarbiye ko ci ba mu kii kon fi mu ne nii taalibe bi lay waxal mu ne kon na nga nekk ku dëggi jullit nekk dëggi koo xam ni day ku gëm dëggi kuy rafetal jëm ci borom bu fekkee da ngaa sàkku jëm ak dox maanaam jëm ci borom bi tabaraka wa taala kon képp kuy sàkku ak dox jëm ci yàlla rek sëñ bi tamit mu ngi wax ak yow ndeysaan waaw ndeysaan kon ba tey mu teg si ne laa tatraki la qaida sunniya wala zimin ibadatal mardiya nee na bul dañ mukk di takkoog pas-pas yi sunna yi gis nga sëñ bi mu ngi soññee ci wàllum sunna ndax diine lu mu ko ñore wallaay ndeysaan gis nga waaye tamit bul tàqali ko itam al ibadatul mardiya mooy jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ gërëm gis nga ba tey moom tamit sëñ bi mu ñuy digal wala takun bul tafitan li xayri man lahul ibadu wal fi'lu wa zaman nee na bul gestu mukk jëm ci kudul ka nga xam ni ñeel na ko mbindeef yi ak seeni jëf ak jamono mu jublu ci yàlla borom bi tabaraka wa taala ba tey moom sëñ bi ci ndigalam yi ak ci laabireem yi mu ngi ñu xamal nañu yaxsimukal tawxiidu min kufri qabox wal fisqa takfikal ibadatu fabox nee na li la mën a musal ci weddi yàlla ci kufr nee na mooy tawxiid bu wóor moo la mën a musal ci li nga xam ni bii mooy weddi yàlla tawxiid nag jamono ji di nga dégg ñu koy woote woo tawxiid loolu de mat naa leeral bu baax a baax fekk ne seen ndax ñu koy woote woo maam jamono ji dafa bëri lool waaw kon loolu mat na maanaam nga leeral ko bu baax a baax ñu mbokki taalibe yi waaw gis nga waaw te fekk ne seen tawxiid wérut ndeysaan tawxiid bi wér mooy bi ñuy Sëñ Tuubaa jàngal dëppoo si ak al ash'ari yi jàngal na ko dëppoo si ak al ash'ari yi dëppoo si ahlu sunnati wal jamaa ba pare dëppoo si saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mooy tawxiid bi wér mooy bi ñu sëñ bi jàngal ndeysaan yeneen yi nag li tax lu ko tee wér mooy dañoo melalul yàlla li yellu ci moom maanaam dafa am yenn melo yoo xam dañ koy melal yàlla fekk de yàlla moom loolu yellul ci moom ñu ngi mel ni bu ko saxalal ay loxo koo saxalal ay yenn mbir daal xam nga tawxiid boobu wérul léegi nag Sëñ Tuubaa nee na li tax nag nga mën a mucc si weddi yàlla ci kufru nee na mooy tawxiid bu wóor waaye itam li la mën a musal ci kàccoor nee na mooy jaamu yàlla gu wóor moo tax mu ñuy sóob moom sëñ bi duñu soññ saa su ne ci ngir ñu farlu ci jaamu yàlla moo baax de waaw loolu mën a baax gis nga waaye ba tey mu ñuy wax nag wa man riyaa in yaxsimul ixsaanu xalbaka haadi hiya al xisaanu waaye tamit nee nañu li la mën a musal ci def li mën a musal sa xol ci def te yàlla taxul nee na mooy tasawuf gii ñu nekk di yoonu murit nee na loolu tarbiya gi ñu lay tarbiya ak sellal gi ngay sellal ak rafetal gi ngay rafetal tasawuf mooy rafetal gi ngay rafetal al ihsaan rafetal gi ngay rafetal jëme sa borom nee na loolu moo la mën a musal ci jëf te yàlla taxul est-ce que loolu ngistal loolu baaxul day yàq jëf loolu da day waaw day yàq jëf loolu ndeysaan gis nga est-ce que kon mu ngi noonu waaye ba tey wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala nee na képp koo xam ni yaa ngi woote ci yàlla te jaarewoo ko ci yoon wi di al iman al islam al ihsan nee na kooku ay jëfam kenn du ko nangu ndax boo xoolee tey ji am na ñoo xam ni dañoo bàyyi sunna ne ñii nee nañ dañoo bàyyi tasawuf ne kon ba tey manqué nañ ñu ngi woote woo alxuraan kese ne seen sunna seen yoon nekku ci est-ce que ñii nee nañ ñoom fiq kese la ñuy dund wàllum tasawuf ihsaan seen yoon nekku ci kon ñooñu xam nga dañoo manqué la waaw loolu ngir nga matale faaw nga
maanaam nekk ci al islam al iman al islam ak al ihsan. benn daal warta dem bàyyi morom. waaw kay comme la ko suñ bi jàngalee daal. noonu la ko jàngalee. tarkal gis nga. kon loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy moo tënkoon xasida gi. akasa mu teg si nag. xaakati xel xidaata yaa muriidu yanxu li xayri durrakal mariidu. nee na sama dog bii. nee na mu ngi la koy dénk yow murid bi. nee na boo ko jàppee di nga mucc ci almarid mooy ki nga xam ne mooy ko ferteelu di seytaan. nga gis nii moo tënk xasida gi. macha allah moo tënk jàngale bi. mu nekk lu am solo. ndax jamono da koy laaj. dëgg la boo xoolee alwafa ay jotaay yoo xam ni ñoom sëñ Ahmad Mbàkke Daaru Muxti. sëñ Ahmadu waaw ndeysaan ñoo ko daan amal seen alwafa yooyu ñu daan amal jotaay yooyu noonu. macha allah daanaka depuis 2018. si laa toppee woon xasida gi. ndeysaan 2018. am na juróom benn at ci ginnaaw. dafa am solo lool nga xam ne lu am solo la. dafa am solo lool dëgg yàlla comme que jamono ji moom dafa laaj maanaam gingiwaat. maanaam mbokk taalibe yu bëri. ndax comme niñ ko waxee rek maanaam yoon bi moo demee noonu. waaw ndax di nga gis am na ñoo xam ne fi mu ne nii maanaam tey jii xeetu sëñ Muhammad yi nga xam ne moom la ñuy leeral nii. maanaam si lañ ko mën a déggee mën a gingeekiwaat. mën a ñëwaat sur planète quoi. loolu xam comme yii nag maanaam da see am solo. waaw kon yii moom maanaam mënta ñàkk nag. kon bisimilah. waaw kon gis nga mu ngi noonu. daanaka xasida gi foofu la jeexee waaye sànq maa ngi lay dégg ngay wax. ci wàllum waaw jumaa ji yeesal jumaa ji. waaw waaye boo xoolee sëñ bi fii. li mu wax ci ndigal. bu la sa sëriñ joxee ndigal. est-ce que nga xam ni sëriñ bi kon sëñ Muntaxa. dugalul murid yi fu mu ne. lu dul ñu àgg ci yàlla te mucc ci seytaane. wallaay ndeysaan. kon nga gis ni akum ndimbal kese tamit. ak ndimbal. waaw ndeysaan. kon nga gis ni. waaw bu ñu joxee ndigal. ne nañu yeesal jumaa ji. nee na fa saasa. nan joxe ndigal ndax loolu bu ñu ko defee dinañu mën a àgg ci yàlla. ndeysaan gis nga. lu mu fa wax foofu. mu ne fa xaysuma amarakal murabbi. fam tasil amra yeesal li rabbi. saa yoo xamee ni sëriñ bu mat sëriñ bi kii ñu jiite nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp. sa kilifa. digal na la jox na la ndigal. nee na fa saasa na nga def ndigal li. ndeysaan nee na bu ko defee di nga mën a àgg ci yàlla. est-ce que kon ñun. jumaa ji nga xam ne. jox nañ ci ndigal ngir ñu yeesal ko. ñu jàpp ci yeesal bi. wallaay ndeysaan ñu murit yëpp war ko ànde kon war na def fa saasa ñu daal di jëfe ndigal loolu dinañu mën a dimbali ba. suñu yoonu yàlla gi ñu dox. wallaay ndeysaan gën a gaaw si ñun. ma ne ko jëf si mbiru suñu borom moom. daanaka yii desee gën a gaaw rek. waaw yii desee gën a gaaw. kon nag maanaam suñu xalifa bi dimbalee maanaam bëgg ñoo dimbali rek. moo tax daanaka mu woote lii. nga xam ne bépp murit boo xam ne war na see tàbbal sa addiya kon loolu ak sax si njàngalib sëñ bi lay daal di ñëwaat. waaw yow nag sëñ Muhammad xam naa ne moom dañ lay daal di sant bu baax a baax si maanaam xam-xam bu sell bi nga xam ne yaa ngi ko doon maanaam sottil mbokki taalibe nga xam ne ñoo la doon teewlu. waaw ñu ngi siy santaat bu baax a baax ndax dama naan thème bi moom wax dëgg yàlla dafa mat di waxtaane saa su nekk si jamono jii muy maanaam kilifteef diggante taalibe bi ak murit bi ndax loolu mënta ñàkk. waaw ndax maanaam mën nga di riirandoo di dem nii te fekk yow maanaam kilifteef nekkul si yow wala akub taalibe nekkul si yow te loolu dafa mat a toogaat xoolaat maanaam saytuwaat maanaam xool ni ko sëñ bi jàngalee nga daal di koy royee noonu kon loolu akum ndimbal képp lay daal di doon kon daal ñu ngi la siy santaat bu baax a baax waaw xam naa nag noonu rek la ñuy daal di def maam di jàllale benn maanaam information boo xam ne suñu mbokk taale bu baax a baax muy Serigne Moustapha Gueye di yëngu si maanaam waxtaanu Sëñ Tuubaa bu baax a baax di si jàmbaar lool daanaka télé bi tamit miin nañ ko lool tamit waaw ndax jamono yële rek daanaka invité woon nañ ko moom nag dafay amal benn bis boo xam ne maanaam rencontre générale la loo xam ne daara yaatal xam-xam la tudd daara jooju nag maam Sëñ Moustapha moo ko sosoon ko si maanaam réseau yi maam lu mel ni genre TikTok wala Instagram wala dara si loolu la ko sose woon maanaam di si jàngale maanaam xam-xam bu awa am solo maanaam mbokku taalib bëri tàbbi si sax maanaam di si jariñu comme ni nga koy defee nii rek wax dëgg yàlla mu si jàmbaar lool jamono yi nag ñuy organiser benn rencontre boo xam ñu ngi koy amalee le 18 janvier incha allah fii si penc mi Medina Fall si mbaar mi incha allah fa lañ koy amalee loolu nag ñu ngi si woo mbokku taalib bi yëpp di sàkku seen teewaay waaye tamit di sàkku seen addiya tamit waaw kon sëñ Moustapha
dañ lay ñaanal rek bis boobu Sëñ Tuubaa kattanal la si defal la si tawféex xam naa noonu rek la ñuy def tamit sëñ Mouhamed di la santaat bu baax di la wax ni amaat nañ mbégte bu baax a baax a baax si dalal gi nga xam ne dalaloon nañ la ko fii si émission bii di Mawridul Khadim wax dëgg yàlla bañ la waxee émission bi moom maanaam amuñ si benn jafe-jafe maanaam yombalal nga ñu lépp ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax a baax kon xam naa dañ lay daal di jébbal kàddu gi rek nga daal di santaat mbokk taal bi nga xam ne ñoo la doon seetaan incha allah waaw. kon jërëjëf sëñ Mouhamed yow it ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci dalal gi ngir itam jàllale luy jariñ ndax jamono moom daa laaj lu mel noonu kon képp ku toll fi rek moo rawatina ndaw ñi day laaj itam ñu fexe gëstu suñu diine fexe gëstu suñu wàllum yoonu mu gi ñu nekk gëstu Sëñ Tuubaa mooy kan moom loo ko gën a gëstu rek gën koo bëgg ci noonu kon ñu ngi jaajëfal ñu doon topp jotaay bi ci Majmahun Nurayni TV leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu xarit yi di nuyu am di jàmm yi di nuyu dëkkandoo yëpp ak suñu waa kër yi itam di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw équipe technique bi yëpp ñu ngi leen ziar bu baax di leen jaajëfal di wax kon lépp lu ñu fi waxtaan rek yàlla na ko suñu borom def ay xéewal te nangul na ko te def ko suñu misaalu xasanaat kon ñu ngi wàccee foofu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Mouhamed ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax kon yéen mbokk taal yi nga xam ni maanaam yéen a doon topp émission bi di Mawridul Khadim aman nañ mbégte bu baax a baax si bégal ki nga xam ne ñu ngi leen ko doon bégal waaye am nañ mbégte bu ko raw si topp nga xam ne yéen a ñu ko doon topp xam naa duñ daaneel suñu kàddu te sant ñu mboolem waa régie ñi nga xam ne ñoo nekkoon si liggéey bi nekk si cadrage ak waaye ñoom ñëpp doon enregistré ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax xam naa noonu rek la ñuy daal di def di leen dox dig daje si beneen numéro incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah فوق ما كتبت وفوق ما ظننت كما